auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim yéen suñu mbokk internet Alconti TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jox ko ci nekk wàcc waaye di nuyu xalifa généraux yépp yi ci réew mi kilifa diine yi ci réew bi yépp di ñaan yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam di nuyu kilifa aada yi ak mbokk yi ñu seetaan yépp tey nag suñu émission pencu jigéen dafa laal mois de mars te mois de mars ku ko xam ni 8 mars mooy journée internationale de la femme tey nag pencu jigéen ñi dem seeti suñu benn yaay koo xamante ne référence la mën naa wax ni référence la ndax ay conseil ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ñu laaj ko tamit lan moo waral 8 mars journée de la femme. salaamaaleykum Nafissatou di nuyu suñu mbokku internet yi ñiy seetaan Alconti TV di leen sant di leen gërëm te di ñaan yàlla na jàmm yàgg mbégte la nag Nafissatou fekk si ma fii tey ñu waxtaan tubaar fakal la ci émission bi muy faral di def ci Alconti TV kontaan naa daal Nafissatou maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp tubaar fakal la. 8 mars dañuy xeexu jigéen ñi la mais man dama ne du xeex jigéen fu mu war a nekk rek daa war a tàggat xelam tàggat boppam ba nga xam ne wiiw lay dégg bañ naa ko ba sànq rek ba nga ma fekk may liggéey maa ngi naan boo bëggee lu am rigueur wala lu taxaw am fulla ak fayda dénk ko jigéen kon buñ nee 8 mars man nee naa sax benn bés bi doy ci weer bi doy ci mais jigéen combat c'est un éternel combat avec les femmes combat éternel la jigéen ñi di mener pour la réussite de leur ménage surtout la réussite de leur famille réussite seen njaboot ak itamit seen société taxaw société bu taxaw na la wóor ñi jigéen ñi dañoo takku taxaw temm pour mu jëm kanam. alhamdulilah leer na yaay booy macha allah leer na nañ kon ñun jigéen li ñu war mooy takku dama gis ni yaay booy 8 mars. bëri na xumbaay bëri na mumbaay feetoo fii nduróole fii lan moo waral loolu lan moo tax ñuy def mumbaay moom. man dama defe ni dañ leen a waxul exactement signification 8 mars parce que man nee naa ku xam signification 8 mars mook tam xarit ñooyam daatal leneen lu dul di mbumbaay ak di xumbaay ak di tëb di dal parce que d'habitude lu tëb dal bokk concentration du fa am. te loo xam ne dangaa war a saytu fi nga toll ak fa nga war a yegg àndul ak tëb ak dal ak tëb di fecc ak di approuvé d'accord di nga bànneexu yàggaay yi comme ni may faral di tooñ mais li ci ëpp solo wala li ëpp poids ci loolu nga doon taxaw seetlu dugg sa ruq mën a kan bu dee ci biir sëy bi la nga xool man kat fan laa toll ak sëñ bi ndax ameel nga ko àq ni mu la amee la àq liñ naan dëkkal dëkkoo faj toppatoo waaye yow it toppatoo beeg tarbiya beeg yëpp kooku benn la bu dee ci service ba la nga xool salaire bañ lay fay ndax dañu ñun jigéen ñi ñooy ëmb ñooy gën a jël permission damaa am ngénte damaa am takk dama am lii absence yi waaye jigéen ñi nga xam ne bëgg nañu buñ leen fayee seen salaire lu toll na tarfatal ay ni mu barkeel daañu xool taxaw seetlu àq bi nekk seen digganteeg liggéey ba yàlla nat moom la ñuy liggéey lu am solo la yooyu yëpp nag boo ko xoolee xëy na dina am mbumbaay ak rumbaay pour noos ak yooyu waaye man daal je me dis que c'est en dernière position moo war a mujjee. alhamdulilah suñu yaay leeral gi amati na solo la ñuy wax ni journée de la femme du mumbaay du rumbaay war nañ ci jàngat am ay jàngat yu bare yaay booy ma lay laaj ñun femmes yi nekk fii ci ville bi xëy na ñu ngi dund journée de la femme mumbaay yeeg ni ma ko waxee woon sànq rek kaf yeeg foo yeeg noos beeg yëpp pour fêter 8 mars maa ngi ciy dund journée de la femme est-ce que jotul les femmes rurales ñoom est-ce que gis nañ seen bopp ci 8 mars bi bu baax. wax nga lu ma neex xam naa ne sama rakk Ndeye Marie Mbengue du ma weddi bu may seetaan ndax ba keroog bi ñuy waxtaan ci conducteur 8 mars bi maa ngi ko naan nañ dem fu mel na syndicat xam nga da nga ne femme rurale mais ñu ngi fii biir Dakar am na quartier yoo xam ne boo fa demee dafay mel ne da ngay retrouvé wu Louga ga mu juddoo maa nga dem ci yenn gox yoo xam ne day mel ne da ngay retrouvé wu Casamance gi ma fekk baax parce que di nga gis jigéen ñi ngi ci jardinage yi ña ngay bay boo demee marché Thiaroye waa jigéen ñi xëy di jënd bisaab di jënd carotte di saam lujum ji nga dem ci rue 11 bi jigéen ñi soq ña nga fa nga dem marché syndicat daa fa gis jigéen joo xam ne ngir bañ a tàllal loxo wala muy bañ a def lu tax ëllëg bu ay doomam waxee ñu yeb ko
ak jàppale borom këram dana tax fajar lay yeewu tëdd xaaja guddi yenu ay paanam bu mango ñëwee ndax saison bu ne dana am luy ñor Sénégal mango orange mboq ma ca leneen ak leneen di daw di jóg di daanu kay yar taabalu gerte caafam sax ca koñ ba kooku mën naa ne ci femme rurale yi la bokk sa léegi rural ak waa tax amul ñun ñëpp benn lañu parce que li ma koy faral di waxee balaa nga koy xam tabaski jot Dakar kenn dëkku fi ñun ñëpp ay common town lañu kon comme ni nga ko waxee dafa am solo bu 8 mars jotee nekk Dakar neex na trop waaye wax ba seet ka ca toolu ceeb ya nemmee ko mu wax la coono yi muy dajeel seeti kay bay mango ndax léeg-léeg fi mu ne nii di tax bi ñëw na kay fori di tax di xool ba dul poson beeg bi baax beeg bu bon bi kay bay ceeb bi ngay taamu mu ceebu mbay bi ñooñu ñëpp ñu war leen bàyyi xel boole leen ci suñu bopp ñu xam ne ñun ñëpp ay jigéen lañu te ku ci ne fa mu nekk bëgg na la mu yor mu développé wu bu ko fekkee ci stade bi yoon déwén mu fekk ko ci beneen bu gën a kawe li anglais naan muy dem step by step. alhamdulilah loolu leer na yaay booy kon daal 8 mars ñëpp ci war a mën a gis seen bopp yaay ma lay laaj est-ce que ku mel ni yéen di ñoo xamante ni nit ñi dañ leen di toog di leen déglu seeni conseil est-ce que yéen jotul 8 mars jot ngeen def ay conférence wala ay symposium waxtaanee comme jigéen ñi war a jàng ñu mënul liir ñu jàngal leen ñu liir ñu mënul def nangam ñu jàngal leen ko te ñu wàññi tuuti foo bi ba xam est-ce que duñu jéem a évoluer tuuti ci loolu yéen lan ngeen ci xam yéen Nafissatou sa laaj boobu dinaa ci sawar lool pour tontu ci ndax je reviens encore à mon émission jeeg ak këram léeg-léeg ma tooñ daal di jànq yeeg seen pantere amoon nañ ci rubrique boo xam ne jàng la tudd sama benn collègue yor ko Massamba nga xam ne dañ ciy jàngal jigéen ñi da ngay gis ku ci dem ba am ay sëtam ñëw ci école bi di jàng alphabétisation gis nga ci da nga ciy gis ñoo xam ne dem nañ ba léegi SMS duñ ko liirloo kenn ñoo koy liiral seen bopp bu ñu bëggee envoyé texto ñoo koy envoyé seen bopp wane nañ ci benn si ndaw boo xam ne ndekki lay jaay dem na ba mujj gi dootul calculer santatul kenn mu calculer ko mooy calculer boppam pour li nga wax dëgëral li nga wax dafa jot ñu bàyyi pom yi te xam ne fulla ak fayda li koy doxal du am po du tëb di curpi ak yëpp nee naa la njàng moo gis am na àllarba léeg-léeg nga bër nag bégal sa xol waaye daal li ko jiitu mooy jàng te suba goo xëyee jàng la xamanteeg nit sax xëy suba xamanteeg yéen sax am na lu ma jëriñ ci sama àdduna parce que nee nañu suba goo xëyee sa relation bees ba mu renouvelé wu rek am na lu xew kon jot na man de ci lay dox ba léeg-léeg damay toog sax di wax nit ñi ni laan yedduma kenn yeewuma kenn joxuma kenn leçon sama bopp laa koy commencé gannaaw ci télé laay ne nag dina yaatu ba ku ci mën a jëriñu ci waaye daal comme ni ma ko waxee ñaan naa yàlla 8 mars déwén fekk jigéen ñi nga xam ne ña ngay wut buuc ci Petite Côte ba jigéen ñi nga xam ne ña ngay wut paañ ak yoxos ak sipax bi di ko weer ba mu wow diggante ñoojoor jonwaar Falia côté yooyu ak waa Farafeñe yeeg ñooñu fekk ku ci nekk taxawal sa entreprise xam nooy calculer say recette xam nooy organiser sa entreprise sa société ak sa lépp te du soxla ngay wuti kenn dana fekk sa xam-xam am ci lu mu màcc ci njàngat biñ la jàngal ci formation bi nga suivre et je pense que ministère de la femme mi ngi ciy dox ay jéego yu am solo. loolu leer na yaay booy ñu ngi lay jaajëfal di la laaj rek suñu question bu mujj dañoo gis ni buñ ñee jigéen dëgg la ni femme au foyer maanaam ñi di sëy te amuñu lii ñooñu yaay booy comme ñun jeunes yi lan conseil nga ñu war a mën a jox ci 8 mars bi ndax loolu war nañ ko mën a waxtaanee jeunes yi ak seen néegu sëy lan nga ñu ci mën a wax conseil yan nga ñuy jox comme ñun jeunes yi yow suñu yaay booy. ñi nekk seen biir kër di sëy ci 8 mars bi te liggéeyuñu loolu dama naan yàllaa ko dogal. bu yàlla dogalee nga nekk femme au foyer comme loolu nga bëgg a wax boo nekkee femme au foyer mais sa foyer rek Nafi liggéey la entreprise la parce que y a pas meilleur investissement que njaboot doom ju ñu yar fañ ko war a yaree surtout mu judd fa mu war a juddoo nga yar ko fa nga ko war a yaree toppatoo ko fa nga ko war a toppatoo yàlla mën na laa suturaal ba ëllëg ak si biir danañu ministre diwkat ndeyam mooy diw directeur diwkat nangam ak nangam loolu yëpp kon man du ma ne sax femme au foyer dama naan jigéen jay jaamu yàlla parce que sëy jaamu yàlla la
boo xam ne léeg-léeg mu tar comme sànq ni nga ma fekkee maa ngi fekk ma wax sama benn sœur téléphone naan ko yaa des hauts et des bas tey mu neex suba mu naqari booba gën a metti sax nag jigéen jee liggéey sëy ba ca kër ga nga toog war a xëy suba gérer dépense bi du 1er au 30 dara bañ ci yàqu muy añ ak reer ak ndékki say waa kër bañ a taxawaalu ji sa borom kër nga bañ a yóbbu fitam bu dee c'est un simple fonctionnaire lambda daw la mu daw indi jox la nga war a xool na nga koy organiser ak lépp entreprise a ngi noonu nag Nafi bu jar a bàyyi xel muy kër gi. Nafi li ma lay njëkk conseiller yaag say morom yi may seetaan mooy gis nga néegu sëy waykat ba way na ko mag ñi wax nañ ko wala fi lépp ko dafa xat bu ma sañoon ngelaw sax doo ko ci dugal te amaana ngelaw yëfi suñu borom la il faut mu dugg fa parce que noo def boo xëyee daa aéré néeg bi mais c'est une façon de parler mais loo xaritoo ak nit xale jigéen yi damay xool bu baax objectif bi déjà xarit c'est en voie de disparition xaritoolal sa jëkkër na sa jëkkër nekk sa confident na nekk sa complice na nekk sa papa na nekk sa lépp su ko defee njuumte bu amee ba njëkk làmmiñ ñoo dëkk léeg-léeg dara am réglé leen ko seen biir te amaana li ma wax lépp bu ci amee muy complicité bi mbëggeel gi lal ko juboo bi diisoo bi benn zone d'ombre bañ cee am yàlla mën na def sutura ba bu lënt bu ndaw amee bu dee 8h la balaa 13h dana réglé ndax ku ne dana fekki moromam ndax lu dagg rek morom ma lay fekki loolu benn la beneen bi divorce day am lu yàlla tudd la léeg-léeg nga dégg surtout li may gën a dégg léegi ci rajo yeeg média bi sama xaritu benn bakken dafa nangu sama jëkkër xale yi jigéen yi nañu éviter lenn loo fanaanoog sa jëkkër boo xëyee nga relater yëpp sa xarit defe na xarit nga nekkal mais jigéen nit ci boppam doomu aadama moo dañ kumpa seede yàlla am na koy tisoli ca wet ga te yëgul li may wax loo fanaanoog sa borom kër nga xëy relaté ko lépp sa xaritu benn bakken yàlla bu muy doon koo xam ne nag ab célibataire la ngeen di ànd mu luqi bëtam teg ci sa jëkkër parce que am na yoo koy wax secret yoo xam ne moom ma nga ni siiw découvrir ko même buy ñëw pour un laps de temps tas sa kër tasaare ko yàq sa sëy dem yoonam waaye yaa ko ubbil buntu yi nee ma lu tax nga ubbil ko buntu yi yaa ko wax lu mu warul woon a xam jardin secret dafa am ci sëy am ci néeg bu doon lu ñu bëgg mu siiw la ca mbedd ma ngay toog wax ko fa waaye loo xam ne da ngay dugg yàgg sa borom kër yootu buntu tëj xëcc ay rideau fay lamp yéen ñaar dong yàlla doon seen seede kon da ngay njëkk a ñaan yàlla nekk seen goro la ngay sëy ak sa borom kër la ngeen di sekk rek di ko ñurum toog di ko waxtaane na yem seen biir néeg yi ci biti nag yëfi àdduna la waaye la ci biir néeg ba daal protection les filles protection encore protection parce que léeg-léeg ngay jooy ni sama xaritu benn bakkan nangu na sama jëkkër booba ragal naa ne dafa am buntu boo ko ubbil ndax boo nekkee koo xam ne iblis VIP la comme ni ma ko baaxoo di wax duutal boppam dara lu dul lu nit ki am rek mu bëgg koo lijjanti nga naan ko sama jëkkër nii lay defee ak man fii lay jaar nii nangam lii lale su ko defee moom mu ngi enregistré rek te doo ko mës a xamal dara façon nit yooyu duñ la wax seen dara yow yaay teram bi ku rek ñiy enregistré booba yaa ngi leen di ubbil brèche boo xam ne fa lañ lay aw ba yàq sa kër nga yàq sa ménage am souffrance boo xam ne wala nga am góom boo xam ne pour am pansement am du yomb encore prudence ci yenn nit yi nañ leen bàyyi xel na fi nga anglais yi dañ ne step by step loo gis rek am na commencement te loo commencé ci dal ak yar ak teggin comme ni ngeen ñëwee tey seet si ma yal na yàlla yàggal leen fi ngeen di dem waxuma la RTS kese mais ngeen dem ba am ay antenne comme ni ko RTS amee fépp ci àdduna bi ci Sénégal parce que lu barkeel rek moo jar a ñaan lu ne gàññ amul problème waaye loo xam ne dafay barkeel te am taxawaay moo jar a ñaan ndax man tout le temps damay wax su may waxtaan nag les plus jeunes que moi nan leen bu ma xoolee ci sama bopp dama naan yàlla rek a fi ne keneen nekku fi te boo ko gëmee doo soxor doo iñaan doo sonn te doo xëccoo te doo siis kenn yooyu bu nekkee sa slogan parce que ba nga nekkee ci sa biiru wayjur ku baax ka daf ko daan wax si Malick yal na yàlla seral tëraay ba sëñ Cheikh la yàlla def li nga war a am lépp la ko bind kon doo siis kenn doo soxore kenn te nii ma leen gisee ngeen ànd ak yar ak teggin yal na yàlla saxal leen ci seen liggéey di wax rek bonne fête à toutes les femmes du ma ne sax les dames parce que vous les jeunes vous êtes des futures mamans des futures mères de famille ay futurs kilifa ngeen di wax nañu takk suñu ndigg ba mu dëgër jàppale suñuy borom kër ndax ñoom rek lañu am te gannaaw ñoo yor suñu caabi àjjana
te ñooñu koy fàggul di ñu ci jàppale yal na yàlla jàppale leen ñoom it muy suñu borom kër yi yokk seen sutura itamit ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo ne seen wet di leen mottali ñu ñuy mottali yàlla rafetal dimbale ñu rafetal suñu ànd ñi amagul yal na leen yàlla may ñi am yàlla nañ ci sax na allah kubar ta jàkk ja yàlla may ñu tase ay déwén bi jaay seydil bu jot déwén ma fekk leen ci seen studio yu neex yu baax yu maxtaari tubar fakal merci beaucoup Al Kountiou TV. macha allah yaay booy ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal di la wax ni rek kontaan nañu bu baax di bàyyi loo xel suñu mbokku internet yi yéen ci Al Kountiou ba tey di ñu seetaan di wax ni seen émission pencum jigéen ñi lii la lépp lay laal ci jigéen. tey dem nañ fii subaa nañuy demati feneen xoole leneen jigéen ak ci leneen ñu leen di wax rek ku bëgg abonné wu ci chaîne Al Kountiou TV bi demal Tabala Events et communication fee ca YouTube nga bës abonné bu ko defee lépp lu ñu mën a am rek ci Al Kountiou danga koy am pencum jigéen ak yeneen émission di leen jaajëfal di leen wax ni rek bu yoon jeexul waax du jeex jërë ngeen jëf